التيجاني شريف حتى يرى فيما يرى ما لا ترى بمعارف ومعارف العظماء شيخنا التيجاني ورث السريرة والكنوز لسرنا من قدمته الأنبياء رسلا شيخنا التيجاني هو حاتم حتم الولاية كم دعا داعي الحتام وما أجيب النداء شيخنا التيجاني منصور برم داري برم ay def leen ni si xalifa bi waay mooy borom daaray borom daraaye borom diine bi borom der bi borom darmaa yi borom sañse bi borom sama maam ne borom loo teg ma dem borom limousine borom daraja ji ñu ne Serigne Mansour borom daara mu ne ku am dara te dara ji gënalu la dara doo am sa daraja dara waaye ku am dara te dara ji gënal la dara di nga am si dara ji dara waaye soppay Seex Tijaan yi dara ji jaral na leen dara dinañ am si dara ji dara ñu ne Serigne Mansour borom daara mu ne talal bilaad Kajoor Ñambur wa Fuuta Jolof Saalum Bawol waa Gabon tas àllu ko xiyaaw la siyama Ndakaaru xayru kura kawaka bayna amal max naawo ñu ne Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Maktoum def leen ni si borom Gaynde Njaay mu ne Serigne Babacar dàll yi mi ngi naan mbax ne mi bul di si kawam ne mbax ne mi nay dàll yi bul ko fëndal ñoom ñaan ñu naan garam bu bi bul ko xatal yàlla moom ay yére tànk yu musiq yi malakut nitu yi kalimaatu woo xutawaatu woo laazaatu woo at muxaddaratul wala taxil aleeram ya jollina wala seen kami benxeeti aka seet si najaba may minti bi ma xanaa dana ziyaar may sixième édition la ñoo ngi ñaan yàlla na def ko na jox ko utere sa seen Cheikh sa participation incha allah waaw su ko defee rek ñi balaa ñuy gën a guddal la ñuy jox oustaz mu waxtaan si mbooloo mi incha allah. Cheikhuna Tijaani Chérif hatta yara fima yara ma la tara بمعارف ومعارف العظماء شيخنا التيجاني ورث السريرة والكنوز لسرنا من قدمته الأنبياء رسلا شيخنا التيجاني هو حاتم حتم الولاية كم دعا داعي الحتام وما أجيب النداء شيخنا التيجاني شيخنا التيجاني شيخنا التيجاني شيخ فنبون ومكتوم حفي برزق برق الحفاء لأن الحفاء حفاء يا شيخنا يا أحمد قطب الوجود ونعمته
Cheikh Tidiane waaye loxo ca kaw barkal si suñu màggal Cheikh na Cheikhuna Tidiane Chérif ya raxilan متسابق الربان نحو الجنان الروح والريحان شيخنا التيجاني أدي الألوكة من أسير علاقة قاسي الهوى جسم مدة الأزمان أدي البيان لأهلها متصائفا بالوافدين والجملة السكان لولا مقادير الحكيم إلهنا عرفوا بما أهوي بها الشان ودمس سفتجان سلمى وسله زيادة بتقرب تذوي الغرابة ساحق الأوتان شيخنا التيجاني بحر تموج قاره ويفيض من إذن المهيمن باري الأكوان سهيون القواصد إذ أتوا للآلي متلاحم الأصداف والمرجان شيخنا التيجاني روح البدن تغي الورى بتعين من كل نار ناظر والحاني شيخنا التيجاني وتشعشعت أضواؤها وسواؤها وتأمل الأبدان والبلدان تنشاهدت عين الحقيقة عينه وتكشفت عن فتحه النوران هذا الذي إنسان عين حقيقة متصرفا بحقائق الإرفان هذا الذي كان المؤمن حائلا أستاذ سنجاي ستجمع بيت الولاية شيخ فاتح البيبان شيخنا التيجاني من كان يدخل بشفاعة بالخير قد الله ولا ميزان شيخنا التيجاني فجدي رسول الله طه محمد أنا أحمد التيجاني حقا أجلتي شيخنا التيجاني شيخنا سما ماموي رسول الله موي طه بوكو خمل موي محمد waaye man maay Cheikhuna Tidiane حكم الأجلة فرد لا يحتاني على كل عارف من النسأة الأولى لآخر نفخة يا شيخنا يا أحمد tey ñoom gaay yi na teg moom xoolal Umarul Fuuti kuy moom ci réewi Soodaan ma am di baaba ko doon moom ci giiri bay daan Seex Seydi Ahmad Tijaan te nafaani ma juumul dëggal na Tijaan rijaal yépp a ngi daw tey di pentaab daaj man nag ma ànd ak ki ma àndal lu ma neex laaj sëriñ bee jara àndal lu ma neex laaj ni leen tey ci juróom ñaari at ku tey kaam bu xaarit da ko mokkal xalil da koy lem fu noon yëpp da ci daan mel ni géej gu gaawaan ba penkook sowu naan waaju doy na keemaan Seexu Tijaan sëriñ bi xutbu rabbaan taajir aarif bi laay way ci réewi Soodaan Makka ak Medina jàpp Bayte Maxmuur loo fu wax mooy am yaay ki mat ci am leer gaay ñi leeroowul yaa ngi lee ci seen biir alxuraan di sa cër moom nga leen di jëfloo lii ma wax dafa am wóor na buuri waa Faas Seexna Ahmad Tijaan xutbul maktoum taajir aarifin mumiitu kulli awliyaa rahmaan abul abbaas Seex Seydi Ahmad Tijaan ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj sëriñ bee jara
الملك يونيان والله قايبه من وليت ذنبي وفاس كم تقال ولا يوصل ثم رضي الله تعالى عن القطب الأبر ذي سيتي شامق الأشهر قطب المكتوم غوث سمداني تاج العارفين ممد كل أولياء الرحمن الشمس البازقة في أفق المكونات لاستنارة كل ظلام الكبريت الأحمر تاج العارفين أحمد بن محمد التجاني أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بولو مي نيغي لين دي نويو دي لين زيارة di ñaan Mawlana subhanahu wa taala jotaay bu musa nangu rek wala mu barkel ko yàlla na ci yàlla boole bii ndax jotaay bu mën a doon rek nangu yàlla moo ci ëpp doole defoon nan ko daaw ñaanoon ren fekk nu fi yàlla may nu ñu fekkee ko donte bu fekkee ne it amul ñu ko fekkee it yàlla na leen yàlla yërëm waaye ñu ci bëri ñun fi seenoon daaw dafa mel ni gisantewaan nag ak ren loolu nag du sunu mbaax coobare yàlla la kon yàlla na nu yàlla may ñu fekkee waat déwén di nuyu al imam di ko jox cëram di ko ñaanal ku mu jiite rek yàlla na la yàlla jéggal te yàlla nangu nag mbooleem ku mu mës a jiite loolu Alaaji Abdul Aziz ñaanaloon imam ba ca gaaya moo tax sànq bam ne ma yonent bi daf ne ñu teral gan ma ne ko demal ci kanam rek ñu barkeelu ci yow ndax damay wax ne boo ñëwee ci koñ fekk fa imam même bu fekkee sëriñ nga ñun nag duñu sëriñ taalibe sëñ Babacar Si la waaw damay wax ne bu nii lim sëriñ si nan ma ci génnee ndax man duma sëriñ waaye nag taalibe Cheikh Al Khalifa laa nag waaw moo tax man bokkuma ci sëriñ si ci taalibe sëñ Babacar yi laa bokk waaw sëriñ yu bëri nag erreur yooyu dañ koy faral di def mooy ñëw ci koñ fekk fay limaan bi ñu ne la tuddal nga tudd xale bi Tiwaawan ñemewun loolu ñi nga xam ne yaroon nañ ci xadara Cheikh Sidi Hadj Malick ñemewun ñëw ci koñ imam ba ne fa ñuy jël benn responsabilité ndax du teggin ndax koñ moom lu sa xam-xam bëri bu imam ñëwee jox ko lépp bu jëlee mbir ma nag teralee la ko nga xam ne moo la ko terale waaye imam kenn du ko jiitu ku ko def rek sa xam-xam néew na ndax kenn ku ne ak fa ko yàlla jiitalee te jiite nit ñi tekkiwul ne danga leen gën waaye nag yàllaa la jiital mooy la Abubakar Sadiq waxoon rek ne yàlla ama def rek may xalifatul muslimin waaye gënuma leen su ma jubalee ngeen dimbali ma fekk fi ma ci lu baax ñu bokk lu baax li su ma defee lu bon ngeen conseillé ma ndax nit laa te nit day juum ne topp leen ma giir ak maa ngi topp yàlla ak yonent bi su ma toppul yàlla ak yonent bi bu ma kenn topp kenn ku ne loolu sa discours noonu la waroon mel kon imaam yàlla na yàlla gën a guddal sa fan ñu ñuy El Hadji Ndoye président des jeunes Tidjaniya ñu ngi koy nuyu daje woon nañ fi daaw yàlla nañ fi yàgg a daje ñu ngi koy nuyoo ñu koy yóbbante nuyoo ci maam Ousmane Samb bu Koskas maam Ousmane ku baax la defe naa ne yéen a bokk mission bi naa la seetaan nag ba ci burdu yi soo ko daan def direct ci réew du sëñ Babacar dama ko daan seetaan di seetaan sa émission Majalisul Ulama loo mus a def rek seetaan naa ko ñu fasante ko lëre mu ne ma dama bëgg def kat niya te bu ma sañoon yaa ma koy defal ma ne ko laajuma la ca dara boo ko jàppee ma ñëw parce que alalu yàlla rek la te alalu yàlla moom jarul tiitaru parce que lu fi nit am ku lu ko pëli fuufa ngi fanaan tey ci bàmmeel yàlla mayewul dara dafa dénkaane wala dafa am ku ma dégganteel te
téléphone mu ne ma man sa oyof daf ma jaaxal ma ne ko lan moo tax may diis ak ban njëriñ la ma amal ma ne ko man ñetti morso sax tànt moo may booleeg moom mais boo ma fekkee sama kër t-shirt laay sol doo ma xàmmee nit daf ma mës a déglu RFM ma def émission mu ñëw ma jëli ko mu ñëw ma attaayal ko mu ñëw ne ma dama foogoon ne bu ma ñëwee da naan sëñ bi mi ngi ci néeg bi ma ne ko tàngaay bii may tëju ci néeg taluma loolu yooyu ndax nit ñi ay jaamu yàlla lan des fois nga gis nit ku nekk ci biir jataay te fekk moo ëpp ma xaama ci biir jataay bi te moo ne sax mën naa am soluwul sax ma nga ca ginnaaw toog mais am na cër ci yàlla moo tax ñuy wax ne boo gisee mag teral ko li sinni yi ñu ne ngëneel nag kuy mag ak ku dul mag yépp lan la sant nga def ko donte xale bi mi ngi dóoru juddu ci kaw suuf am benn fan na nga ko moytu ndax nit mën naa juddu rek doon waliyu ndax Cheikh Omar juddu na ci Shaabaan Ramadan ñëw mu àndandoog nit ñi di woor te benn fan la am ci àdduna ba muy liir moom Cheikh Omar ba muy liir yaayam Adama Aysa jox ko ween wi Cheikh Omar bañ ne du nàmp loo tax sëñ Babacar ne ko azufun anid dunya ilallah il muntaa waliyun amirul muminina maxaasiya mu ne àdduna Cheikh Omar bëgg ci woon dara ilallah il muntaha yàlla rek mooy jubluwaayam mu ne waliyun da nga judd rek doon waliyu bu mat sëkk amirul muminina maxaasiya nee na ko général de guerre nga waaye tamit julliti yaa leen yilifoon yow Cheikh Omar Foutiyou Tall te ba muy am benn fan moo tax des fois nga am doom te fekk sa doom sax moo la ëpp ma xama moo tax diw a gën wóoru la ku bëgg am yàlla koo gis fonk ko waaye kuy def koo jàpp ne koo gis ne yaa ko gën da nga dajeeg koo xam ne julliwul wirduwul waaye yàllaa ko def rek la mu doon yàlla ci coobare lay aju des fois nga yor ismu di ko zikkar suba ngoon nga gis nit koo xam ne bu jullee du zikkar waaye lu mu def yàlla nangu ko loolu nag lu jafe la yàlla na nu yàlla dimbali rek ba ni xàmmee rek moo am solo fa tabaarakallaahu kon nag Ababacar yàlla na yàlla gën a guddal fanam lii mu def jullit yépp la ko defal ndax kat miya Cheikhu Tidiane mu ne nan ko màggal kooku dimbali na ñépp ci yoon te kat miya lu jar di màggal la nit ñi di ko xam ndax am na ay Tidiane ba tey xamul luy kat miya fa am benn sama benn rakk bu ma wax sama benn cousine mu ne ko Oustaz Socé day xam naa ne le 3 day def kat miya mu ne ko luy kat miya te moom taalibe sëñ Babacar la de mu ne moom tur wi rek day dégg nit ñi naan kat miya te xamul lan mooy kat miya bari na ci tiijaan yi ndax xamuñu ko am na sax ñu nekk ci tarixa bi ñoo xam ne xamun Seydina Cheikh xamuñu ko Alaaji Malick lan xam sëñ Babacar lan xam Baye Niass ñooñu ay soldat lan général baa nga faas Baye Niass li muy foor yëggul Cheikhu Tidiane ci catuwe Sëriñ Babacar li muy foor yëggul Cheikhu Tidiane ci catuwe Alaaji Malick li muy foor yëggul Cheikhu Tidiane ci catuwe Cheikhu Tidiane boo ko tuddee wala yépp toog ci suuf kooku kenn xamul lan la kooku kenn jërëjëf kooku kenn xamul lan la moom Sidna Cheikh li mu doon yàlla rek moo ko xam moo tax Alaaji Cheikh Gassama maa ngi nuyu Babacar Ba waaw sànq ba nga wéyee ne sëñ Babacar leeram ya jolli na burhaan séentu séen ko muy melaxet Màkka set si na
wax boobu dafa lënt de waa Màkka ñoo ñëw seet si Serigne Babacar ku naan Burhaan borom xam-xam bu mag la Alaaji Mbay doon de def ne leeram ya jolli na Burhaan siin leeru Serigne Babacar muy melaxet mu jóge Màkka moo tax mu ne Burhaan Màkka seet si nan Serigne Babacar loolooy leeram ya jolli na Burhaan séentu seen leer ga muy melaxet mu ne Màkka seet si na kon Màkkaa ñëw nag kon waa Sénégal war na noo ñëw waaw moo tax wax yooyu nit ñi dañ koy da ngay dégg rek ñu koy woy mais duñ xam leenu kii gis nga Seydina Cheikh maa ngi nuyu sunu bàjjen bii nga xam ne alaaji woyu alaaji Cheikh Gassama la doon wëy woy wi mu doon wëy soo yeboo bañ a wàllee ti làmbi waa Fass alaaji Cheikh Gassama bu doon def manaarul islam ci RTS moo njëkk a def émission islam fii ci Sénégal alaaji Cheikh Gassama loolu mag ñee koy xam ñoom alaaji Moustapha Gueye yëpp moo leen formé alaaji Cheikh Gassama boobu dafa am ku doon tontu doon woy sëriñam ba wax ko ne ko daan nga ñépp ba gottiwaale waa Fass loolu moo indi wax ji alaaji Cheikh Gassama di ko wax ne ko yow ki ngay wëy dafa bokkul ak man ki may raas man sëtu Assane ak Ousseynou ñii ñaar ay nawleem ñu nga màkk ci giiru Lansaar foofu la Cheikh daanele ñëpp mu ne ko yow ki ngay wëy dafa uuteeg man ki may raas man ki may wëy mooy sëtu Assane ak Ousseynou ñii ñaar ay nawle Cheikh newun fi ñu nga ca màkk ca giiru Lansaar ñoo ñëwee nawlem waaye du yow ne Cheikh taal bu tàkk nga luy naaw du la tiim balaa caag mu tàkk dur nit doom mu ne ko yow taal bu tàkk nga de luy naaw du la tiim yow Cheikhu Tidiane ku la tiim dana tàkk dur nit doom mus ngaa gis safara buy tàkk ngay gis njanaaw yi di tiim di ko naaw mu ne ko yow luy tàkk du la tiim yow Cheikhu Tidiane xamoo ne Cheikhu Tidiane même fi ñu ko suul ca Faas yonent bi daf ne bu kenn tëdd ak moom nee na ku tëdd ak moom tàkk ndax martabaam moo xajoowul ak kenn moom Cheikhu Tidiane moo tax tëddaalewul ak doom tëddaalewul ak soxna tëddaalewul ak kenn moom Cheikhuna Ahmada Tidiane gis nga dafa am lu ko yàlla defal lu kuy werante mayam rek réere nga ko dafa am ku nuy wax ak Tayyibu Sufyaani dafa mus a ñëw ci Sidna Cheikh di dugg xalwa di seet kan mooy Cheikhu Tidiane ba benn jour rek yàlla xiir ko mu ñëw Faas fekk Cheikh a ngi toog Cheikh da ko gis rek ne ko maa haza tawaani yaa fulaan attaaka annaka lam tusaari fi duxuli ala tariqatina ne ko yow lan moo tax nga doya di yow Tayyibu Sufyaan ne ko yaa ngi seet sama tariqa ndax mën nga cee dugg wala dugg waroo cee dugg mais yow dama la bëgg a xamal ne xaw ma kan waaye yow ba ma lay def Tiijaan sa yaay jurógu la waaw ba ma lay def Tiijaan sa yaay jurógu la loolu Serigne Babacar Sy moo ko wax xam nga ku doy ni Serigne Babacar réew mi génnee fi ku doy ni Serigne Babacar lu jafe la ndax moom rek moo taxaw ne musumaa tooñ sama boroom musumaa tooñ sama moroom man Maodo jur bi ma jur taxul ma doon Cheikh ku ma jurul woon ku dul Maodo it maay doon capitaine général tariqatu Cheikhu Tidiane ah kooku leneen la musumaa tooñ sama boroom musumaa tooñ sama moroom
wax boobu rëy na de ah sëñ Babacar kañ boo ko bëggee xam xoolal Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum rek kan moo ko raw borom afnaytu asbaabal xayaati dirasatan wa balawtu kulla wasaa'ilil irfaani Serigne Cheikh nee na duma moroomu kenn dama jàng téere yi ba jeexal ko jaamu yàlla ba ràppal fépp kenn matuma sëriñ xadintaha kullun li xallin waaxidin min an u taalibu bi kulli amaani mu tóojal Cheikh ne ko xut bi abal abbaasi yabna muhammadin yaa akramal afraadi wal ahyaani li wilaadati fi madhati tijaani li annani sumitu wa li annani sumitu min amrin bihi fajazal ilahu fatan bihi samani wala xat wulitu wala xat wulitu juddu naa man Seydina Cheikh xoolal xat la wax xatuk tàqiq ak xatuk taqliil ñi jàng grammaire xam nan ko parce que xat boo ko dugalee ci verbe passé day dëgëral wax ja bi taa faalta wa atat wa yaa afali wa nuuni axbilanna fi'lu yen jëli shiwaacumal arfu këhël fii walam fi'lu mudaari u yali lam kayasham wa maadiyal afaal bi taa mis wa sim bi nuuni fi'la amru in amru fu'im wal amru in lam yakun li nuuni ma'al fii wa ismu na wa saa wa ay'al fi'lu maadi fi'lu mudaari u fi'lu amrin verbe passé verbe futur verbe impératif yooyu rek la arab xam xat nag bu ko waxee dugal ko ci verbe passé loolu day dëgëral la xat wulitu parce que laamu xasab doora ne la xat wulitu dëgg gane naa àdduna man Cheikh Ahmed Tidiane Sy waliiri dan gis nga waliiri dan bi wilaadati dafa ne sëñ Babacar day sama waajur rek waaye ñoo bokk benn école nee na benn professeur nu jàngal te mooy Cheikhu Tidiane looloo tax mu ne waliiri dan mooy neexu ko rek mu jur ma Serigne Cheikh daf ne Serigne Babacar neexu ko rek man may doomam négociation bi mu am ak sama turandoo moo tax ma ñëw ci xadaratu Cheikh Sidi Hadj Malick moo tax xam-xam dafa yaatu waaw am na ñoo xam ne teewaayu alastu bi rabbikum sax dañ koy fàttaliku moo tax ma ni waliiri dan jërëjëf alxalif waliiri dan bi wilaadati mu ne mënuma woon juddoo it fu dul ci tarixa Cheikhu Tidiane li wilaadati fii mën aji Tijaani man mënuma woon doon lu dul taalibi Sidna Cheikh wali annani waaw wali annani naka man sumitu min amrin bi aleykum salaam sumitu min amrin bi c'est-à-dire sumitu ñu ngi ma tuddee min amrin bi ci ndigalu Seydina Cheikh lan ma tuddee Serigne Babacar neexu ko rek mu tuddee ma Seydina Cheikh de nee na déedéet Seydina Cheikh moo ne ko kii sama turandoo la léegi nag lan moo indi fa jazal ilaa u fattan bi i samaani mu jàkkaarloog Serigne Babacar ne ko yal na la yàlla fay ndax yow bala Cheikh Tidiane waxee ne la yow man turandoom laa yow Serigne Babacar da nga cee kontaan ba tuddee ma Cheikh Tidiane te moo ne moom moo la ko sant du yow la neex nga tu moo tax mu ne ku nu tuddee Cheikh Tidiane nii nee na photocopie nga nee na maay original bi ndax man Sidna Cheikh a ñëw ne ma tuddee ma ko waa léegi kooku di doom rek ci Serigne Babacar Sy kon kan mooy Serigne Babacar parce que Cheikh Tidiane boo ko bëggee raw da ngay raw ñi mu yilif Baye Niass ku ko raw
jërëjëf Baye Niass ku ko raw fii Baye Niass bokk na sëriñ yi mujjee ñëw dafa bokkul ak sëriñ yi jamono waaye raw ko jafe na de mawlidul xatmi ama naqsin tajalla sayyidan tairan wa zukaahu loolu la Baye wax Cheikh Tidiane mu ne mawlidul xatmi ama naqsin tajalla mu ne cheikh sayyidan sang la taahiran bu set wicc bu uwa cheikh zuka u jant la bu nekk ca kaw asamaan ku mu neex ku mu naqari cheikhu Tidiane tiim na la maqaamuhil maktuumi aha an kulli wara cheikh waaw siwa nabi maa wara cheikh Tidiane wallaay ndeysaan maqaamuhu maktuumun an kullil wara siwa nabi maa waraahu wara kooku Tidiane ibnu Baba moo ko wëy ki ko firi mooy téere bu'yatul mustafid li shar'i munyatul murid sidil arabi ash-sha'ih ba tëdd Rabat moo sharaat téere boobu ñu naan munyatul murid maa an jabat qawadun min al qawaani fi kulli ma mada min az-zamani ka misli ummi cheikhina rabbaani aishata طاهرة الحساني فما لحوائي الداء فقر كما لها بشيخنا إمام العلماء شوى اللوات جئنا بالمختار وإسبئي وسعبه الأخيار كن دومو Sénégal dañ ko desee xam mais mag ñee ko xam moo tax sëñ Babacar ne kullu suyuqin nga ne fa xawlul xaq ne munfaridan mu ne min hadratil xaybi inna rabba alaaw kenn du sëriñ Babacar xoolal bëhru bi mu ko wëyee bëhru bi mu wëyee kullu suyuqin gis nga bëhru bi mu ko wëyee Babacar bëhru bi sëñ Babacar wëyee innal manaay la boobu ngeen wëyee ak moom xilaat zaab xamoo ne benn lan aha jëlal ana Babacar jëlal benn baytu xilaas ma wan la jëlal wëyal benn jëlal benn air rek bu la neex ci xilaas ma wan la waaw kay wëyal air bi alhamdulillahi haza cheikh rabbaahu wëyal déedéet bu ko wëyee noonu jëlal air loolu rek la moo tax ku jàng rek do looloo tax Abdou Mbaye air yi ngay gis ñuy wëy air yu ñuy duggalante kese la foog nga xam ban bëhru la ñuy wëyee nga xam ne bëhru bi air bii la àndal bii air bii bu ko defee da ngay jël bii mën ko wëy ci bii jël bii air yi da nga koy changer comme portable ni ngay changer habillage noonu ngay changer air yi ñu ne da nga génnee lu bees fekkee génneewoo dara waaw loolu mooy professionnalisme moo tax yéen ñii wëy am ngeen des na am ngeen métier de waaw loolu mooy bëhru yi gis nga sëñ Babacar Sy bëhru bi nu wëyee yonent bi la wëyee Seydina Cheikh xam nga li tax parce que mënul def différence su yonent bi ak Seydina Cheikh parce que yonent bi ak Seydina Cheikh dafa am foo xam ne kenn fekku leen fa xam nga yonent bi daf ne kuntu nabiyan wa aadamu baynal maa'i wa tiini daf ne man ban may def yonent boobu maam aadama mi ngi diggante ndox ak ban yonent bi nee na falaa nekkee yonent kon man balaa maa nekk yonent asamaan ak suuf sax amagul sori na cheikh ne kuntu nabi waliyan wa aadamu baynal maa'i wa tiini ne man ban may def waliyu boobu sama maam aadama mi ngi diggante ndox ak ban cheikh nee na keroog laa jor sama maqaama waliyu ba dara amagul wa aadamu baynal maa'i wa tiini ok jërëjëf loolu maam
النبوة علما يأتي الله محمد صلى الله عليه وآدم بين الماء والطين ساميا بالوجود الذي أدى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين وعاليها والسافلها أسيئة طلعت من عهد النظم وعان عادم بين الماء وكان عادم بين الماء والتين ساوية waaw kay yal na yàlla fay la waaw wati saawiya waaw xam nga cheikh ba muy raw du tey loolu laa bëgg ñu xam ko c'est-à-dire niveau bi laay bañ a yéegal ci nit ñi ban gis nga Seydina Cheikh ci ëzël la rawee ci ëzël la gis nga baatu allahuma rek ku ko wax nga yàlla wax nga yonent bi wax nga Cheikhu Tidiane ak foo ko waxee baatu allahuma bu nit wax même boo bëggul Cheikhu Tidiane te allahuma tudd nga turam te yëgoo ko waaw parce que allahuma boo ko jëlee 106 mooy adat bi allah 66 la miim ñaata la 40 40 plus 66 106 la yonent bi ma nga tuddoon Ahmad Cheikhu Tidiane ngi tuddoon ca ëzël Ahmad yooyu tax maam Habib ba muy woy Cheikh Sidi Hadja mu ne bi Ahmadeyni wa Maliki ba muy woy sëñ Babacar xalifatu li Ahmadeyni wa Maliki fil ilmi wal asraari wal irfaani loolu tax mu ne li Ahmadeyni ndax moom ci ëzël lay waxee moo tax maam Habib ba muy woy sëñ Babacar daf ne ko xalifatu li Ahmadeyni yow yaa donn ñaari Ahmad ya nga xam ne ñu ngi amee seen may ci ëzël parce que waxul sëñ Babacar fii ñi nekk fii nga donn daf ne ñanu may ci ëzël ñooñu nga donn loolooy li Ahmadeyni ñaari Ahmad ya nga jël Ahmad soo ko déchiffré da lay jox 53 nga jël Ahmad mi yonent bi Ahmad muy Cheikhu Tidiane mu jox la 106 boo ne allahuma rek dugal nga yonent bi dugal nga Cheikhu Tidiane miim bi nag moo représenté malakoot moo tax Maodo ne fii aalamil mulki wal arwaaxu taabiatun li ruuxi wal jismi haza gaayatul karami loolu la Maodo di jund foofu waaw parce que foofu ba yàlla defalee leen loolu ba pare dafa wóor ruux yépp ñëw mu ne leen nangul leen yonent bi nangul leen Cheikhu Tidiane mu ne ko foofu Maodo ne foofu la nu présenté leeru yonent bi ñu ne ko fan la mu ne fii aalamil mulki la kon wal arwaaxu da nga ne wal arwaaxu ruux yi taabiatun aji topp la li ruuxihi ruuxi yonent bi loolu ca ëzël la wal ajzaamu it indiwul ajzaam bi mooy yaram yi taabiatun ña nga xam ne seen ruux nangu woon na taabiatun ñoo topp li jismi i waaye comme woy wi àttanu ko looloo tax mu ne wal jismi mais du wal jismi wal ajzaamu la taabiatun li jismi i wal arwaaxu taabiatun li ruux yi yooyu yëpp fi aalamil mulki la amee lay ndeysaan xanaa sant bi rek sama xarit bi Jóob maa ngi lay ziar jërëjëf yàlla na yàlla barkeel ci barke yonent bi ku baax la haza lii ma la wax gaayatul karami mooy dayoog teraanga fa la yem moo tax Cheikhu Tidiane ba muy raw dem nee na ruux yi wa ruuxu jaddi hakaza nee na sama ruux ak sama ruuxu maam nii la nu mel def nii baaraam bi ñi la def mu ne wa ruuxu jaddi mu ne bii mooy ruuxu yonent bi mu ne yamuddul anbiya wal mursalin mboolem kuy yonent sama maama lay jox mu ne war ruux yi sama ruux yamuddul awliya kuy nitu yàlla maa lay tëbb moom la sëñ Babacar wëy ci wëy bi nga wëyoon ne kullu shuyuuxi mu ne fa xaw wëy wi nag neexul firi
neexul firi de bindu sëñ Babacar ak ka jafi firi moo tax nit ñi yabunu ko sax waaw bindu sëñ Babacar yabunu ko de pour nga gis ku ci ñemee yàgg danga koy compter ndax bindam benn vocabulaire bi dafa diis sëñ Babacar il est très fort en vocabulaire parce que du bindam du looy xool nii rek di ko firi boo demoon ba ci dictionnaire bi da lay gën a lëjal sax firi bi parce que sëñ Babacar pour nga mën ko firi foog nga jàng woyu shu'araul jaahiliya mooy ñoom umruul qays ñoom ahsha ñoom naabiqatu zubyaan ñooñu ñoo dàqoon wëy ci arab yi ñooñu seen wëy dañ ko daan aj sax ci kaaba gi am na ñu daan wax ne looloo tax ñu tuddee ko muallaqaat ay wëykat yu aayoon la Zuhayru même Salma Zuhayru ci boppam ibnu Sulma ci la bokkoon waaw Zuhayru bi nga xam ne moo jur Kaab bi waxoon ne inna rasula la shayfun yustadaau bi i muannadun min suyufillahi masluulu papaam ci ñi dàqoon wéy ci arab yi ci la bokk moo tax papaam avant moo génn sax gis na leeru yonent bi laata muy génn àdduna c'est que Kaab dafa doy waar rek mais papaam waxoon na ko ndax waxoon na leen ne yëkkati nañ ma ba may laal asamaan ñu wàccee ma loolu nag li muy firi mooy yonent dina ñëw sama ginnaaw waaye du ma ko fekkee doom bu wootee bu leen fa kenn jiitu Kaab dëgër bopp bu jëyru rakkam dem topp yonent bi ne lii sam papa waxoon na ma ko waxoon na ma ko te kii xam na nit ku baax la te musul wax lu dul dëgg rek lay wax kon man kenn du ma fa jiitu Kaab nag mer wax yonent bi moo tax bayit yooyu ba tey doo ko gis ngir orma mu wax yonent bi wax yu ñaaw sax ba yonent bi mujj nekk ko rey ma garanti laa jana loolu moo jur ba mu demee ba xam ne moom bakkanam bi mi ngi en jeu mu ñëw ci jàkka ji kaalawu ne yonent bi yaa reylu Kaab mu ne ko waaw lim ma wax kañ ku ko wax kilifa gu doy ni man ñu reylu la parce que ku ko rey yéefar mu ne ko mais kooku bu la jéggalu woon nit nooy def mu ne ko man aw ma rancune de man ku ma jéggalu ma baal la mu door ne ko nag man la Kaab maa ngi lay jéggalu dama juumoon ndax sama papa waxoon nañu ne am na yonent buy ñëw ci sa ginnaaw yonent bi ne ko jéggal naa la mu woy ko inna rasula la sayfun yustadaau bi muannadun min suyufillahi masluulu ba muy woy nag xasida bi ba egsi foofu ci la yonent bi jëlee burdu bi mu soloon muy manto bi may ko téeméeri gëléem téeméeri gëléem la ko yonent bi ku tab la ku baax la kii kan la Pape kii la Koba Pape de xàmmeewu ma ko woon wallaay ndeysaan na ko ñëpp teral na ko ñëpp teral na ko ñëpp teral Pape Kobar ñàkk ñaan la moom Serigne Mansour Sy Djamil waaye gis nga ñoom seen bët yi dafa muuru mais na ñuy def très attention ci ñoom parce que silmaxa du bët xol mooy gumba gis nga loolu maa ngi ko gëmee ci réew du sàmba réew du bëri na xaside yu bëri maa ko jàngal réew du waaw ba ma ne ko waa réew du yow nan laa lay jàngalee xasida mu ne ma ci téléphone rek ma ne ko mais ñaata yoon laay wax xasida bi mu ne ma ñaari yoon mu ne ma boo gisee ma di ko jàngee ci yow parce que yow da nga mën grammaire te bëgguma di jàng te gis nga xasida yu bëri nit ñee ngi koy yàq ndax téere day juum même yaaraa xelan bii sax am na téere diwaan bi am na ay juum yu bëri mais firi naa ko ci YouTube bi waaw am na ci benn baat damay fàtte boo xam ne man rectifié naa ko waaye ba ma ko rectifié ba tey gisaguma nag ku ma corrigé waaw gisaguma ba tey ku ma corrigé parce que dama gëm ne téere bee juum waaw parce que téere nit doo nga koy bind te machine
mën na def faute de frappe moo tax jàpp ne lu téere wax dëgg la rek erreur la ndax téere nit doo nga koy bind te nit ku koy bind mën na juum ah ba ci yaakaashi fa daa bi wal anwa mu fii da xaw ma kaana xaw ma nan xasida bi nan la yaakaashi fa daa lan moo ci topp déedéet waaw waxal xasida bi rek yaa mokkal leen ko beneen bayit bu ci topp lan la waaw kay ko gis nga ahibatin boobu ñu bëri kaana la ñuy wax du kaana kaanu la kaanu si masque ah waaw masque bi ñu ci bëri wëy nañ ko kaana la ñuy wax kaana lan la wax sax ah axyaaran wa axraari gis nga kaana boobu kaana naaqis la day am mubtada ak xabar saka kaana tamma moo am ak kaana naaqis ak kaana zaid sax dañ ko ci indi mais alxuraan kaana tamma la ak kaana naaqis kaana tamma ak kaana naaqis gis nga kuntu kënzën soo deful ndànk da ngay foog ne sujet verbe complément la bu fekkee ne sa grammaire soreegul mën nga jàpp rek ne kii fi'lu maadi la boo parce que kuntu bi moo lay nax comme nga boo ne darabtu nga ne kuntu da ngay foog ne fi'lu la fekk kaana naaqis la gis nga taa boobu mooy mubtadam kënzën du complément xabaram la foofu moo tax boo jàngul grammaire foog nga tey ñu ci bëree ngi wax te jàngul grammaire moo tax des fois kilifa di wax ci télé bi daf lay def reetaan ngay xam ne kii jàngul da ngay xam ne kii jàngul dafa am fit rek di wax ndax téere bi bu juumee daf lay yóbbaale wala nga déglu Alaaji bu Saaxo muy firi mais mën na juum parce que nit ku dul juum amul wala nga déglu ma firi ma juum nga jël li ma juumee nga dem moo tax kaanu la kaana tàmm kaana naaqis la kaanu mu dagg nuunu jamaa bi kaanu wëy wi di ko attan mais arut moo ko may ne ko comme wëy wi day diis wëy wi di ko attan mu ne waawu jamaa may nan la ci arut nga dagg ko te du yàq dara ci sa wëy wi nga ne kaanu mais kaanu moo am ci arab mais waawu jamaa bi la nu dagg mooy pluriel bi mu ne kaanu daf ne axyaaran moo lay wan ne kaanu la parce que axyaaran pluriel la mënul nekk pluriel ba pare muy jël mubtada bi di ko def singulier mënul nekk du xëcc kaanu te kaanu la ankañ day am waaw am alif mais wëyu arut bi moo tax mu dagg ko ne kaanu nga dagg waaw bi ak alif bi sànni mais boo ko doon wëy kaanu la war a doon mais léegi wëy wi moo ko dul attan comme wëy wi muy wëyee bëxru bi day diis arut ne la may nan la waawu jamaa nga dagg ko léegi bul waxati kaanu neel kaanu waaw jërëjëf macha allah Sidaaji Malik def na ko ci xilaas wa seydi siddiqi xat woyka këhu waxat kaanu la fii baytin zawil hazami def na ko ci xilaas zab def na ko ci xilaas def na ko ci yaakaashi fata waaw wa seydi siddiqi xat woyka këhuwa la këhuwa mu ne këhu amul ci arab Maodo dafa bëggoon wax këhuwa mu ne këhu ndax woy wi moo ko may mu ne këhu mais këhuwa la waxat kaanu mu ne waxat kaanu axyaaran wa axraari te waykat ñëpp a ngi naan kaana am na benn waay bu ko doon firi sax ne kaana mais corrigé naa ko mais dafa rëy ba jàpp ne bu waxee ne non corrigé wu ma ko sax mais man corrigé naa leeral naa ko ci grammatical mais maa ngi gis ba tey mu ngi continuer di wax kaana te mënoo ko layal
loolu rëyu borom xam-xam la. boo juumee te nga xam ne maîtriser woo grammaire te yow nit ñi ngi lay déglu te boo juumee ñu bëri juum amal modestie. loolu la parce que kilifa yi dañ koy suturaal waaye bu fa jógee tamit moom na góorgóorlu parce que jàng yàggul ñàkk jàng moo yàgg te alxalif bi ku bëgg xam-xam la loolu tax ma naw ko ba dama koy wax même présentateur yi ci télévision yi dama leen di wax nanu dem jàngi te yokk seen alwa ndax man gis naa ci ay présentateurs yi présenté fii ci Sénégal ci diine te bu arabe bi ñëwee du nu toog parce que dégguñu arab xam nga déggu arab sax du dara parce que boo jàngee comme imam bu jàngee fiq jàng téere kutubu fiq yi mën nga koo gën a dégg arab te moo lay raw ci fiq loolu du problème mais yow boo demee ba ne da ngay toog ci télévision di présenter ku ñëw nga dalal ko yow da nga war a dem jàngi langue bi ku ñëw nga dalal ko ci olof te bu naar bu ñëw nga daw nga ne da nga feebar temps bi ngay daw boo ko jàngi woon mën koo làkk jàng yàggul parce que luga uslub la arab dafa am nun koy waxee du olof da ngay gis fii kuy làkk kuy wax ak yow ci arab mais ci olof lay bëgg a waxee ak yow ci maanaam arab bi dafa olofee xaw ma ndax comprendre nga c'est-à-dire méthode la gis nga je suis malade tubaab moo koy wax mais arabe amul verbe être amul verbe avoir moom du wax ne je suis malade amul ci arabe ana marid moi malade moom loolu rek la arabe moom na nga comprendre moo tax arabe moo gën a yomb sax français moo gën a yomb anglais jafewul boo ko jàngee xam nan ngay dialoguer di waxee nit ñi commencé di déglu journalu arabe yeeg wala yu demee noonu wala nga am di ko kii rek da ngay dem mais sénégalais ci boppam muy bëgg di def métier boo xam ne du ko nangu mokkal te ñi ko gën a ñàkk mokkal ñoo téye réew mi seen loxo je suis désolé mais loolu moo bëri moo tax même c'est tous les domaines boo demee ci domaine yi ñi ko mën piir a ngi toog seen kër ñii jéem rek ñoo yor mbir mi ci seen loxo di coow boo demee ci administration yi moo fa ne boo ñëwee ci foo côté boo dem rek adduna bi mooy doxee noonu léegi dañuy yëkkati kuréel daaneel ki xam te loolu musiba la parce que réew nag ci moo tax gis nga ndaw jàng rek moo ko war ak liggéey ndaw bu jàngul na liggéey bu mu tardel boppam Cheikhuna Tijaani Chérif hatta yara fi ma yara ma la tara bi ma'arifin wa ma'arifil uzama Cheikhuna Tijaani ورث السريرة والكنوز لسرنا من قدمته الأنبياء رسلا شيخنا التيجاني هو حاتم حتم الولاية كم دعا داعي الحتام وما أجيب النداء شيخنا التيجاني